Salam alaikum amis et téléspectateurs, la Dôme du Monde. Nous sommes tous les deux de contenter, qui peut savoir qu'il y a contenté la Dôme du Monde. Mais nous sommes tous les deux, qui peut savoir qu'il y a des gens qui peuvent savoir qu'il y a des gens qui savent, qui peuvent savoir qu'il y a la Dôme du Monde. Mais nous sommes tous les deux, qui peuvent savoir qu'il y a des gens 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 qui peuvent savoir c'est en route vers Reit. Comme nous l'avons dit, il n'y a jamais 203. C'est une émission, c'est un numéro. Fille qui birte. Je fais gok, nous sommes aujourd'hui nous invités. Ma andaka ak sama xarit muy ki nga xamne mom modi Cody Moufama ma baye comme nuyu ñi nga xamne ñu ngi sétan la Dôme du Monde Cody ma ngi lay ziar assalamu alaykum mbokku téléspectateurs yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox sen waccu way di leen wax comme niko suma ra waxe rek ñu ngi ci en route vers Reip ci benen numéro nek fi tay ci Thiès ci benen bezerie ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu tay bezerie bi ñu dalal di leen wax ne benen bezerie leen ñew tay di ngeen gis leneen inshallah buñu duggé ci waxtaan bi ni ngeen xamne vraiment daanu dajul souf ci élevage ndax sa su ne fo beurungu rek yakar na jeexna ndekete amna leneen lu gaay lax suma re fofu la yemale nuyo bi ba ci kanam waxna la ko neena la sank ya jamais 203 il suffit tout juste que nga dem ci yenn bergerie yi nga xamne gaay ñu ngi liggey dans l'ombre te duñ ko wax kenn amu nek ño xamne bo fa deme ba duggu dugaat yow da nga nan ki fan la nekkon demba ak barki dem te comme limako waxe sa su ne lu ne fank kenn du ko jeex d'ici pour une minute di ngeen gis li nga xamne tay nek na ci ay sujet yo xamne tay liggey nañ ko dexuñ ko fi ci kër gi ñu nek mu nek lo xamne faske na leen ko won à travers la Dôme du Monde ñi nga xamne nak ñom lañu set ci ñu bayi leen bu leen sori tok leen xaar jakarlo ak ñun dañu leen won lepp de fin temps comme ngeen xamne affaire bi ku ko man ak ku koy jëm bokul ñu bayyi ko mu nuyu téléspectateurs yi nga xamne ñong ni sétan grand ñu ngi leen nuyu waaw ñu ngi leen di fay di ziar ñep di leen dalal di sant ñep di sant ñep di gërëm ñep di leen tatagal di nuyu sama xarit bi di balla ak sama xarit yi fi tew ak fallu ak ibrahima ak wa kër gëg yépp dal ndaysan ma sha Allah ay ci jërëjëf jërëjëf mu ngi nonu ginaaw ba mu nuyo momit balla parce que mom dafa melni mom dafa oti ay renfort mais nak lolu grawl dañ koy géré parce que tay mom fokk mu wax ak ñun lolu mënul ñak mais bayal ñu bay balla mu nuyo après sama copain nuyo ñu dogu dugg ci biir émission bi balla ñu lay xiar waaw ñu leen xiar bu baax suma ré ko ñu ngi leen xiar bu baaxa baax ak mbay gisse mi nga xam mo nekk ci réalisation bi di bégué nak wa la Dôme du Monde ñep ak ñi ñi suivre waaw comme niko sama grand waxé mao waaw di len xiar di len tatagal nak parce que comme li ma len waxone rek waaw lool nak lañuy dëggal ngeen gis soobé Allah inshallah rabbi waaw ñu nit comme niñ la waxone rek yow ñamon nga waaw mais ñamon na mais yeen ñamon ngeen dé ah baxna ci karam di la dëggal bi rek ci dess lool compliqué wul waaw kon baxna fan kenn duko jex ay ca ba légui mu ngi nonu ñu gëna xous baye sama copain momit renfort bi nga xamne dañ ko jëli dégg na dañ ko passal mu ñëw pour manager affaire bi fi ni ay ki ni ziar ye ñop waaw ba ak wa la Dôme du Monde ak suñu copain suñu xarit suñu doom nday maaw mu ñu sétti ak balla fi comme nuñ leen ko waxe rek lu nga do wax sank ne lu ci tinni lepp dafa douf manam lu ci bari kenn gisuko non mais problème bi moy yow fimu do dañ la jëlé pour nga yok ay tin mais graw xam nga tay motax ma wax la motax man la lu douf lu tin lepp mais ya ngi lox melni kuy tit wa ci yegi non titu ma de wa li la voilà
moy luma la wax legui affaire buñu génné deug di ngeen xam ba émission bi dem ba ci kan ni nga xam ko mëna ko kay jëm bokku ko kay mëna ko kay jëm bokku ba limay waxé ci sama fé wanan pom pom du néw néw pom ak néw bokul ki bu gisé dans la rue du monde ay tia mu ngi nonu ba legui ma wa atia ñu bëgg téléspectateurs yi ñu xam ci ban bergerie la ñëw tay parce que ñoomit fakk ñu xam ko wa xam nga ñun dé tay ñëw ngeen ci bergerie Touba Got BTG mu ñëw mu nekk fi ci angle Serigne Fallou route de l'hôpital régional quoi contact bi di 0 attends je vais passer ci sama numéro bu bess la mais grosso modo dal waaw numéro bi après ci kanam voilà Touba Got la tuddu ñu koy abrégé ci BTG mu ne ci bo ñëw ba angle Serigne Fallou jël télé bi jëm hôpital régional à ta gauche quoi Touba Got muy BPG du tour bo xamna ni ça sonne bien à l'oreille mais lan motax nga tuddé ko BPG ba xam nga ñun comme wa keur Serigne Saliou lañ bi fi Serigne Saliou joggé ñu jokku ci ci dom bu ñuy wax Serigne Djili té mom mo yor daaray Touba Got fa la tour bi joggé dal ñu inspiré wa ci mu nekk Touba Got mu nekk tour bu am solo mais ñu bëgg xam timit yeen depuis kañ ngeen commencé duggu ci li nga xamne moy élevage waaw grosso modo man nak élevage yaguma ci té tamit dama cey duggu accidentellement ndax man musuma yar dara ndaysan musuma yar dara xawma sax xar vraiment fimné dama toll ci jang ndaysan yeen sa sax gaay di ma wax man len no man fimné mënuguma wax parce damaay jang xam kuy jang mo mënugo tari deug la légui nak par passage dafa am sama benn copain buñu wax Abdou Tall mo yor Tall family xamna dina fi téwat ci tanam touti wala borom Mandela mo ñew fekk ma défaron box bu ndaw beulé di yar xaru benn melo quoi pour ñi keur ak yoy mu ni ma bo ñi dañuy lek donc amuñu benn njari ndaysan boy bo kon nga dugg ci ladum yi mu amal la njari deug la da dumay jox ay suise ak yoy lolou moma ci duggal quoi meun nañ accidentellement la mais man yar mom mais le fait que mu jolo xat nga fanan ak mom qu'est-ce que ça te fait waaw wa xam nga xar yi nak mom pratiquement comme li ñepp di wax manam so ci nekké di nekk mom da ngay dem ba do moytul dalay sax dominer parce que dafa xama xamul virus bi la dafa xamul témane suñu borop la xawma da ngay dem ba voilà man fimne sax gaay dañ may wax ne ma yow taxawal ci walum jënd meek yoyu mais da ngay mujj dal da ngay observer trop quoi le fait que xari ñoo fi sujet bi la ñu yok benen box fi xam nga ñoo voyager ñëwaat yokkat benen box fi di préparer waat fi ñu ñaan yalla ci ak deen bu len fi ngi mu don berger VIP comme yépp quoi non isaay mom VIP VIP mais accidentellement nak la ñëwé quoi par passage sama copain bo mais ku fi ñëw xam na né fi mu tolni vraiment virus bi duguna la mais tay ji jël nga légui nak intention nak duggu ci carrément duggu ci lolu lan mo waral nga jël intention bi nak légui wa xam nga comme vraiment man dama gëm ni man lumay dugg rek da ngay dugg ba nga bayyi té comme vraiment affaire bi passion la té bëgg gi mu ngi fi té tamit mën na doon investissement man pourquoi pas nga dugg wa dugg au fond té fiek deen bo leen ñaaté di ngeen xam dugg nañ sax bu ba non loolu lay baax ko di nga wax ka yow fim toll ni commencé nga ñam wala commencé go ñam wala fim toll ni ambition yi la loolu lepp bi nga ci waxtaan ak ko di baal ma baye la ko di ngeen gëna jakkalo tuti en attendant mo sifflé wa sumaré machallah loolu amna solo muy historique bu am solo boko déggé ni mi waxé rek nga xamné yagul ci élevage mais accidentellement la ci duggé même parfois nga accidenté mu réussir nga accidenté bobu jëg da ngay accidenté mu jaar dafa doon jariñ ndax dafa melni mom dafa am ndimbal mom dafa melni ci élevage manam daxiwul dafa koj bi dafa melni li ko yombalal ay nitam lañ parce que ko xamné yagul ci élevage ñew liñ fi gis ci crème vraiment mu mengo élevage moderne mais loolu lan mo la ko may wa man comme limay wax sama gaay toujours rek man len man élevage xawma ci lu bari mais am lo xam biru suñu borom la deug la man de passage dama am dama comme suma liguey extérieur suma wacce ak vers 16h damay am temps digënté 16h ba minuit danaka ci xari rek lay ne ci internet danaka éleveur yu maga mag fimné ni xamna le par contact ci lool deug la mais liko indi dama am sama ben dama don setane ci YouTube bi am sire jakité sire jakité waw ma gis ben xaram mu intéressé ma ma am kuma fa yabal ne ko mu dem xol ko mais mom bi mu démé xol ko né ma dal man suma sañon nga dem place sankam moy Idène Diour gi parce que fofu dal gis na fa dal makoy nuyu de passage muy boy Hassan deug la
légui mu démal mo fa gissal ma benn femelle bo xamni benn doomu magistrat fa jaaron teppnako deug la mu ñew ak tepp bi mu ñewé nak la wacce mal bi danaka dal non la commencé mom non la commencé lool dal la commencé man nañ ni dal comme ni nga wax ngindolu yalla la quoi même danaka xawma ci won sax dara xamo ci dara en toute sincérité xamo ci dara mu ngi nonu nga ñëwaat dugg ci amaat nit ño xamné vraiment tamit ñu ngi la ci orienter waat ñuy sey nit ko su melni Abdou Tall gis nañ tamit mom ni mu baye xel berger bi comme vraiment mom man nañ ko jappone bokko na ci say conseil waaw mom bokko na ci ñi may conseiller ak sama waat yi balla vraiment ñom bokku nañ ñi may gëna conseiller ci affaire bi légui nak ma yalla dimbalé ma am quelques femelles tamit amna ay nit ño xamni comme ni nga ko waxé ñu tek lo loxo jël bi dem yobbu ko ci mal sangam jël bi yobbu ko ci mal sangam ñu waccé yalla tamit xam nga yalla amir da deugale lu des fois man dama koy wax sax gaay man len man gëmna dret waaw gëmna maceration gëmna lepp mais bu lool lepp wesso deugale ñu tek xone man lima gëm moy yalla mbiru yalla yalla moy parce que man na genn ñay sax mu genn ci ngotot sax mu genn ci ñay donc man yalla na la gum lol nak la len di wax xeyna nak tamit yalla tek ci loxo lolou mu am ay sujet yo xamni gaay apprécier nañ ko lol dal la quoi mais bima ci dugg mom du luma xam wala len dimbal suñu borom la dal vraiment machallah bing ci dugg du lo xam dimbal suñu borom la lolou luy cadeau yi am solo ñu gis ne bing ci duggé nak commencer am sujet yi fan nga sentiré ne li nak manam élevage rendement la il faut ma yatal ko fan nga sentiré ne li c'est du sérieux deug deug ba nga xamné waro to ci xoussantou dang ci wara xouss bay envisager euleuk mbir mi gëna yaatu ndax dang ci mus dara wala da nga am rek vision bu sori wa man mom fimné ni taloguma sax mus bu dé deug nga bëgg dé non say lima talogu ko bëggé mu say deug wa parce que way mu ngi wodon song mais il faut mbayé moko mais dal man femelle bobu ma jënn ci Eden Djourgi ki bi touti micro bi wa fanen bi femelle bi ma jënn ci Eden Djourgi bi yalla dogalé mu waccé ben mal bobu sax man affaire yi jëlumako ko gaayangi nan mal bi dina dem di lolou man buñu waxé rek dama nan ah ben c'est bon mais dal dafa am ben éleveur bo xamni bi mu ñëwé ngedaawu ci bëgg ko jël ma wax mu top ma ci une semaine la né ah bon té koku du waxan mani kon man li na nga na ngoyat samay nga waxal parce yak après affaire bi di dem ba mu dugg ay 11 mois 12 mois gaay commencé nak kër giñ wala di ki mani ah né say ndax li xar rek la ba tax li xar la si yag am ay éleveur yu nek Dakar néma ah saway li ma gis demal nga wouti femelle yu mak comme am nga teung am nga ay femelle demal nga wouti ay bande femelle bolé ko ak sa ma xamni nak li sérieux la quoi et puis tamit ak éleveur ties yi danaka kër gi suma né sérieux damay xol ci caméra man ni len wa mais yeen lan mo xew da nga bokk ci ñi mu jé ñew wa man ni lu xew kër gi lu xew ba dër dër ji ñu ni ma ah yow xamone xew biñ ma nan na lé rek ba da doy war na ko jël au sérieux ngi non élevage da doy war ngi non ñu continuer pour résumer al lool pour résumer muy résumer bu am solo won na len élevage ken mom ko ki ci duggu tayax ki ci duggu suba mbiru suñu borom mo ci nek comme ni mu ko waxé nonu comme élevage lu yaatu la ball ñu ñew ci yow mi nga xamné vraiment tamit bédéré bi lu bëri yaang ci yëngu tay bédéré bi manam flambeau bi ni mu gaawé ñew rek nek ci ci au top bi ba mëna engagé wu di dem reuy ak reuy ni mu dissé mu nara doon sen première sortie lan mo indi motivation bobu waaw bari comme niko ma waxé rek parce que nit ki nga xamanteni mo neexa dirité moy ki nangu ben ñaar ba moy ak keneen ki nga ak bëgg parce que déjà mom comme lim la wax non gissou xar doon won ki ambition carrément mais déjà bimu commencé rek ay ordinaire la wax la commencé kon am ko tambal na bëgg xar rawat na nga jox xol lo xamanteni wuté na nga fi néwon rek bëgg ñëw na yalla nak dafa dogal ni man sama digënté ak mom Abdou Tall mom mu la wax mom moko waral té Abdou kuma japp loy dama koy japp wa may ma giss ci mom comme manam moko Abdou sax ñoy am ay jikko parce que nit mom bu ngeen bokul ay jikko mënon len and mo yoy yep nekk ci et puis mom mu nek pour nexa waxal so waxe ak mom mu deg kama parce que tamit nit bo re wax ak mom ci deug dina xam ci deug nga mom bo re wax nak wax ak mom ci ay naxit pour dawale tout da koy xam sa fi ndol ni yaakar na ni yagu ci yag na ci mais ko ci don nax pour dina ci xam dara ko ci don wax deug dina ci xam dara bon avancement bi nak man lolou la ci gis moy realité yi mom mo koy gissal bofum quoi non xam nga mom lim la wax leer na ci ay xar yu bax la démarré démarré wu ci souf pour di jog ci
kawla démarré té ci kimu démarré maynoko loxo bu paré circonstances yi fi dajé tamit muy wërsegu yalla né ci tamit manam suñu borom dogal ci momit mu barkel quoi amna fa place wa amna fa place wa amna fa place motax inshallah rabbi fa wu présenté wu tamit xol na affaire démé wa du yomb ya ma gëna am inshallah wa mu ngi nonu muy lu am solo muy keneen tamit nek ci wër gi nga xamné vraiment tamit nitam la nek ci bergerie bi am yek yek tay mu ñew tew tay nan nga gisé bergerie Touba got ligéyam ak falambe bi mu a def ni ci élevage wa comme numay waxé sank rek ayal micro comme numay waxé sank maaw deug la ño bok même ko deug la depuis enfance tamit xamantene soliwuma kërëm depuis mu dugg ci élevage ñun mal bi danaka bam fi nek bobu ay 3 mois 1 mois lañ ko xam deug la xam nga parce que sa su ne rek mir buy am fu mu jëm dang koy xam deug la ne fi la wara yegg ta mom tamit lum lay wax à chaque fois daf may wax mo bu mu lay expliquer rek dama na am xari ken nekul ci biiru xari deug la yalla rek mo fi ne deug la yalla moy fek len defal len def ko lu ko neex xam nga def fi lu fi neex lu ko neex mais nit munu la wax lu nek ci biiru xat mu koy calculer deug la nit day estimer rek ne li la mais est ce que lolo fay nek deug la nimbalu sunu borom rek fi nek mo fi ne de motax lepp lu muy def nak bo gisee tay mu tollu fi parce que ken munu ko iñana parce que borom bax la deug la kon nit bo dundé ak mom ludul xaar ba xaar ñew señ nga wax ci mom lu nek deug la mu ngi ni nit nak do ko wax wala diko jey saxalu ñu lem saxalu ñu suugal deug la dañu bayyi sunu yité yep ñew tok deug la parce que mom moko jaar deug la man musuma taxaw wax ci radio wala émission deug la wala ci élevage deug la xam nga deug la kon mom lepp lu mu am mom sunu borom mako def deug la doomu adama tay mal bi bamuy ñew depuis mu juddo fi lañu fekk deug la mo am 1 mois juddu def lepp fi lañu fekk ñu top mal ak tangi yeb bañu judd sunu kanam lañu juddo deug la lu olof nak naan wax ñay bu ko ñaar de ko ñaar guddu fan deug la xam nga lepp nak lu ñuy wax lu moy mujjé terminé moy manam li début la rek début la mais lu ci kanam rawul bi début di commencement waaw lu ci kanam rawul bi dinañ gis yeen ak yeen inshallah rab man dina ko yobbu tag la fu muy man ragaluma boma xolé rek xam dama déterminé da jom way sa ragalul de ko ragaluma jamais sa ragaluma len billahi ragaluma len luy taxaw bo demé da ngeen di xéx wala da ngeen xéx kay hein ragaluma lol dégoluma la non suma ré lolou dañ ci ñëw bay fañ duggu ci ki bi rek fu nek fuñ ma wax bala mi duma bayima fa fuñ ma wax espoir amna fa dem na xoliko nekki maka man nekki duma maro maaw dégg lolou fu ne jaar na fa ba ki dem lañu muccu luma la wax bala mais yow gis nga espoir ci nat dégoluma la wax man ragaluma ko gis nga espoir elage ndjay nga faru bi dem na ci elage ndjay ma fa muju ya ñom ko jappane mo man duma seen morom neena ay way la dum limo dog way la dum limo dum gi toj duma la waxon sank neena la pom du morom neew bu jaawale angleterre ak pom de terre deena tek sumaare mu ngi nonu ragalu ñu dara xol lu taxaw ñu feulex mu dem deena billahi wallahi deena ay ta ñu doxal dégoluma la wax neena la dem mu ngi melni man xalaatuma ma ngi doga dem nañ bu yaa ndax ñun dañuy ñew bok deug la waaw fi dem guerre yo say arme loy tit jeena fulay la jeena ajal micro bi tuti wa sallah mu ngi nonu suma re ñu continuer ba legui rek dañuy gëna xous parce que neena la tay mom dañu ñew ci bergerie bo xamne neena tay bu xar yi gënne di ngeen xamne du bergerie bu doga tambali xamna nak comme niñ koy waxe des fois li ko di wax nan daanu yegul souf la des fois nga beureugou mu yag nekati des na yenen beureugou da yenen beureugou billahi aje ko di ma baye wax mom ba legui mu ngi nonu ñu continuer ci li nga xamne mom moy émission bi arul verre yi ñu continuer mais ñuy bëgge wa reet yépp hein vraiment parce que ñom it fokk ñu leen bëgge bu baax ñu leen bëgge nga xamne vraiment ki jox ko le président Khadim mu nek Khadim Fall mu jox ko ñep kenn ku nek jël ci walam parce que c'est ça la dum du monde rappeler date foire bi voilà mu nek nek lo xamne le 2 inshallah alay commencé ba le 12 mo wara nek nak ci wèr bi ñu jëm mo nek lo xamné tay sama copain limu wax légui lérna deug la promenade des Thiessois lay xéw mo nek promenade des Thiessois mo bëgg nak bu boba Thiessois yi ñëp ñëw
fête nek nak lo xamne fête la mais ba légui ñu ñëw nak ci bergerie bi ñu nek deug la bëgg nañ timit mu wax ñu mom ci la la deug parce que sa way lim wax lerr na néna ban damay dem damay xex parce que nang may ci la la deug ba mu jaar ba mu né mom tay day dem da day xex te bu yegge kenn du ko téy deug la wa no xam nga gaay ñom dañoo bax rek mais xam nga mën nañu bañ wax sax xex ndax affaire bi évaluer la affaire yi bi gaay néna am nañu wax ñi ñëw ay ki dañuy genn door ñi naan damay ki ñi naan damay koj non maaw mo mu ngi arabal quoi wa maaw non non maaw bo fi ne di layam layam ñu dello sa micro non mais xolal mom xam nga mom sañ sañ lay dox xam nit ku ne acte nature mom sañ sañ lay dox te lol dama koy nangul mais dal éleveur waxon la c'est l'élevage qui gagne non c'est l'élevage parce que bi ngay xont tamit amna ño xam ñu ngi xont de deugul comprends nga bani wa bi ngay xont di lolou mais ci mbokku tiafin legui kon legui kon xolal mom xam nga limu ngembo mom xam nako mom limu ngembo non mom moy mom bergerie bi bergerie bi bientôt ma dem waxal ñom papa ngi pap ndaw ngi fi ñom khalim ñom ñep paré nañ té ñom nénañ ci Dakar mu tuddu ci ndawé frère ñom nénañ man ci ndaw lu leer la wax nana non mais comme yow ni nga wax non né ay ki ay pap ndaw ay si ay non mais mom moko mom parce que mom moy maestro ñing ci ginaam rek bu ñëw def fair play non wa mais waxala ñom xamal leen man xolal ñëwuma pour participer dama ñëw pour gagner leen wa mais xam nga kep kuy dem ci combat mom bëgg gagner nga bëgg deug la kep kuy dem ci combat gagner mais xam nga yow pap ndaw mi ngay wax ak sidi ndaw sa Dakar la mais pap ndaw mi nga wax ak kan nga waxat ak kan nga waxat yes CSK ñepp wax la légui ñoñu wax yépp CS buñu gagné sa CS ki gagne way gagné de lool du problème mais moma gënal mais bien sûr non duma leen wax dama leen di gagné parce que lool ñewugul say bal li ngay def soirée bal dima fa xatal bal say non say dama bëgg duggal sax ci bergerie Touba CS ku gagné kay yépp CS ku gagné sa CS ki gagne man dal xam nga lan la xam ni bëgg moko mo honnêtement man mi sa d'accord wala mune wa mais xama ko gagner sa keur nga ñew mais xam nga ñaari gagne mën tam no comprendre say no oui ma xama lan moy problème bi moy ben ñaari premier mënul am ñaari deuxième mën tam ñaari troisième mën tam il faut premier am deuxième am troisième am donc ko yalla da sa wursu non lima gëm mom man xawugo parce que man xama guma xari man dal lima bëgg so mako waxe na la ko wax moy dama bëgg jël pé wa ma sha Allah mais nak xawuguma xari gisuma la té man néna la man innocent la ci affaire xamaguma xari bu baax donc nan la mëna xamé xari yépp lim wax lér né da parène say non mais nak tamax la ben affaire xam nga yow yaangi ni xarmi mu ngi laqatu fi kenn xamuko deug la kiko mom sax kenn xamuko deug la ah mais man yow mën nga tourner wat fi fekk ngaparu wala poud gi amna lu fa laqatu lo xam su génné gaay dañuy daw té lool do ko xam motax bul ma pataxal bayima rek man dal lima bëgg mom moy na yam ties ma sha Allah ma lool dal neex na ko lool amna solo ba légui ko di xaaral dafa am lu ndaw xam nga lu tax dafa am lu ndaw luma ci sami la wax tay buñu démé ñun ndaysan ñu jël pé ak ñu jël de ak ñu jël lenen parce que victoire la ci ñu vela deug la parce que xam nga lu tax ñu ngi doga dem comprendre nga fekk nañ fi maestro buñuy dem bañuy tuddu kon amna lu fi nek deug la kon yoru ñu moxo deug la yaa ngi deug waxo man da gaay nga yoru mo moxo non man wax la ñu fi xolal fi man gaay yoru ñu moxo deug la kep nak kep kuy ñew non man li jëndu ma sa yaa yoru moxo kon lool moy gaay moxo la ñu non xam nga kenn ku nek sa boy yoré sa yef ñun ñep ñoo bok fuñu def waxal mu leer da nga yoro non ñun ñep yorul mboxo gaay yor mboxo wajj leer na tamit yoru ñu mboxo gaay parce que man parce que say bul delu deuxième ay mboxo deuxième man xawma sax delu deuxième man suma tege tank duma jeena man ci mala ben yon lay tok jeena yaa ngi deug mi ngi non dama ne la ñun lu fi nek doyna suñu xel la ne fenen koku ñooñu la mais ñun
Je sais que vraiment le conduit d'élevage est référé pour améliorer le niveau de l'élevage. Oui, maintenant que. Madame Manmom, honnêtement, je ne sais pas ce que je veux dire. Je suis 7 ans. Je suis 7 ans. Parce que je 14h30 je suis là. Je suis là pour faire ma télé sur YouTube pour te dire. Pas mal de gens yo xamni fim na gaay ñu ngi fi man ma xam leen te ñom sax presque duñ leen nga xam deug la donc bari nañ dal mais ki nga xam dal la ci gëna bari lu may jokkal mom moy balla gadjaga ah balla mom vraiment sam way la te borom bax la dal honnêtement voilà parce que vraiment makoy nuyu sax de passage parce que man bi ñu xamanté ci net bi ni rek lañ xamanté sama premier jour bi ma fay dem tassna ak saway deug la mais bobu dama dem pour xéti ko kërëm mais bobu fekk na mom xamant nañ ci téléphone ba mu ñëw fi ba xol mal bi déllu wa Dakar ci biir wax sax ma ngi naan ko mais xana sa tool bi nek ties dang fa demone mu ni ma non non dama tok rek ne xaral comme vite fait ci autoroute bi ma ñëw xol ci sey ñëwaat quoi donc muy geste bo xam dama ko ci japp quoi mom dal di xam naan dana deglon tek mom lu bare bare quoi mais dal ñima ci sétane té ñu té di leen bayyi xel bare nañ ñi ngay sétane di leen bayyi xel bëri na lolou kaddu yu am solo la mbay xamna nak yow mom bu fekke bala ñoo jëm ci adul verre yi rek wan gaay li ne ci kër gi da gaay mom lu waxtaan mi neex ah dañ nan li ñuy wax lañ bëgg gis lolou mom dañ ci ñew ñu dem ci internet yi tuuti rek bu ko defé jox ko micro bi ñu dogo continue wat comme mbogo ye ñu ngi fe fi la amul mbogo kay a jërëjëf sama gaay ma ngi leen ni ziarat baax di leen wax ni lay waxtaan yu amna solo Bobo Leg mangi deglu mom lu intéressant lo xam ni ngi koy wax ci un éleveur bo xamné nim ci duggé par accident la ci duggé ba paré nek bitim rew ñaari dafa nek kay metti su fekkone da nga xam élevage yag ci ba paré nek bitim rew là ça se comprend nek bitim rew ba dugg ci par accident yor ci sujet bo xamné Sénégal ties ñepp nga fakk ci diko xol ci lolu c'est pas évident lolu la bëgg nga wax mo nan nga koy dundé bo nekké bitim rew nga yor xar mo xam tay xar la ci biir xar yi nga nekk bitim rew ak li fi ñëw di visite nan ngay dundé lolu wa man presque du xawa metti ci man parce que comme man ma ngi fi jàng sama benn jarabat bu ñuy wax soora ma koy ndax mom danaka sax mo yor xar yi man yoruma len man xontak rek la ci am donc mom moy def lepp makoy remercier de passage legui nak sama yone be passé bima ñëwé dama xamni lenn donc la ko mëna jappalé moy ama xari mëno 24 heures sur 24 nga tok di len def ni di len sikmu ci la def ay caméra fi donc mom su absenté fekk man ma ngi liggéey wala ma ngi ci pause wala ma ngi sama ki di liggéey té sama téléphone di mëna surveiller lepp donc du metti dal si boudé nak si walu ay yor sujet ba nit ñi di ko xol lolu mom par philosophie nga koy dundé parce que avant lolu da nga daan dem yow ci nit ñi di xol té lolu mën na fé joggé suba mën na suba rek mbiri mën na changer donc man lima gëm moy dundé xol comme ni nga daan dundé voilà talibément voilà nonu quoi exactly parce que day deppeur ñuko dal élevage liñ nane dekul fenn sujet ki bu ne la mëna dund donc non la koy jappé dal man bañ ko yanu dal en quelque sorte biñ ci dundé biñ ci duggé ba lég élevage bi lan nga ci sentir wa non sentir na ci ni vraiment mom amélioration mu ngi am té vraiment xamna ni bon su faut pas amul ci luñu dëngmal yalla mën na ci def dal barké ñu ci am suñu yeg dal né vraiment fim né duggu nañ ci dal xayna nak du duggu à 100% parce que voilà comme xamaguñ ci lu bari té man comme li gaay di wax rek bon suñu waxé dama nan len man dal say fim ne ci jang la tollu ma ngi jang mais nak jang bi du metti ndax comme amna ño xamni ay ancien lañ darma té yéne ma donc du metti quoi
lan mo nek sen objectif ci élevage bi objectif mom moy ben fi ñepp tek ci kaw nga nek fa ci patan bu ndaw mu baña sori baña yag fi ñepp ne plafoné ci plafond ya nga ne fa ci temps bu gatt nak mu baña gudd yoon bi baña sori pourquoi temps bu gatt ah parce dañ ni comme élevage mom bo duggé manam bo duggé manam do élevage sax mais lepp loy dugg vraiment jarul jël temps bu bari di nek di ramper di lolo su la yalla dimbilé nga am mal bu bax bo xawuma bax na am det gaay né nañ bax na su la yalla dimbilé nga am ko mais dem wutal ko ay jabar yo xamni ku ko gis dar sa gemmi nek ci plafond comme ñep man mom bo ci mën ta nek plafond bayyi wat plafond ak mu gaaw bu gaaw lol dal moy ambition yi mal bi am nga chance gis nañ fi ben espoir bu exceptionnel bo xamna gaay buñ ko gisé dina yeb ñu bari lolu amna ñu bari ñi am écho yi parce que ma doon wax légui rek mom amna ci écho yi légui au téléphone kon xar mi ñi ngi koy xar mais est-ce que xam nga fi nga mëna jaar ba tek sa élevage ba nga xamni tay faut pas danaka doko def wa lolu mom xam nga des fois gaay dañuy xawa confondre touti quoi dañuy yaakar ni li tax sax man may tek image bobu toujours xam nga nit bo ne ko ser nga ser la mom dula jobu ci nantay mu ko dalay bayyi bu boba yow dina fekk sax xam nga lu mu xamul mais par modestie nga waxo lol mais boudé deug dong lañuy wax man fi ba 2024 mom limay def xamna donte nak ci lay dogu dugg ci lu ndaw la ci mais fi ba 2024 fi may tek sama tank xamna wo légui nak dimbalu suñu borom lañ ci ñaan ñu baña def faux pas xam nga tamit élevage comme ni ngeen xoxé rek bu sujet yi amé pression yi am des fois voilà mais yalla dimbali ñu waccé épaule yi xam nga géré ko mais bu loolu lepp amé ak dimbalu suñu borom man mom fima jëm fi ak 2024 xamna ko yalla lañ yalla dimbali nak quoi ndax dimbalu yalla rek ka jarañon bay mu ngi nonu amna message bu ñew ci message bi ñew groupe bi waaw bu ko li day jël temps légui won ko ko ci mu lire ko xol ko ben question la bo xamna amna mu man ci tontu wan ko très rapidement parce que ko ni wax moto la salam wala dum demando ak invité bi diko encourager di wax rek fimu tek fofu la ginnaw taxaway manam lepp lumu lak nga def lumu laaj nga def ko mo xam si walu recrutement yi wala yoram ba si am ba pare mu bayiko bopam dalay ñaanal yalla ci xarmi da dalay ci ñaanal yalla par la même occasion un autre invité est arrivé par Abdou Tall quelqu'un qu'on nous présente plus ci élevage bi defna ay digé yu mucc ayib xamna dama koy baye ak sumaré su mëna dugg non sen digënde sax dina tané Abdou Tall mu baye ko ak sumaré ak Cody ñu laaj ko quelques questions nono baana nono am joxal mako micro voilà mu ngi nonu mbokk téléspectateurs yi mbokk internautes yi mbokk auditeurs yi ñepp ñu ngi leen di bëggé waat bu baax baax di wax né fi mu toll ni gis ngeen ni mu démé fi mu toll ni moy que à travers que li nga xamné moy la dum de monde émission baangi gëna ala dawmé kilifa yépp di ñëw Abdou Tall yéksi na légui mais Abdou ñu bayila nga nuyu ñi nga xamné ñu ngi lay sétane yow timi assalamu alaykoum wa Ladum TV Ladum du monde waaw Ladum du monde ben la waaw ma ngi leen nuyu di nuyu ñima fi fek di djeglu nak ci absence bi quoi manam pas absence tardement bi quoi lay wax waaw voilà pour dans la commencer dañ gis na tay sax xarit tay am émission mu jaral nga bayyi lepp daw ñew fekk c'est que votre relation waaw parce que lolu ki mom man nan la buntum ci élevage man la ndax ñaari xar yu ñëk am man mako ko jox ndaysan man mako ko jox quoi kon jaaduna bu dé def émission waru mon sax ñu nan dañu tardé man dañu fé wara fekk deug la c'est à pousser à dire que non ki fa nga jox ko xar pour mo élever non sama way gisone ci mom waaw ba japp né dang ko wara indi ci monde bi non sama way la mom man nan yaakar na limi partager ak man na bu duma ni da koy partager kenen manam mu mbébet man ni ma bëgg na xar
mais bi ko sunu borom dogalé rek lool daldi en tout quoi voilà mais tay am yakar bi nga xamné xalaton nga ko né boko joxé xar dina ko téy est ce yang koy am si parce que man japp na ni sax lég momu gëna bëgg xar momu gëna bëgg xar waaw parce que liñ ci partager man ak mom ci xar des fois sax mu wax ma lo xamné dama na ko waru go exi fi ay jëm gi nonu mu nek ko xamné ni tay ñëw na fekk ci xaritam muy doomu ndayam ñu waxtaan parce que nak ko di nak vraiment fi mu toll ni ay ci amne ñu ngi lay bégué bu baaxa baax message bi yexi na di wax né élevage bi mu ngi ties mais lolu nak ci kanam touti daan ci gëna xam dara parce que ñun wa la dum du monde ñun dañu tuddé ndiaxanday ndax ay day cheikh lañu tay fune dinañ fa dem inshallah dem ñu Kaffrine andil leen fa li fa nek dem Dakar wan leen li fa nek duggu teungej di leen wax né nak ci kanam touti rek di ngeen xamné li ko di naan daanu yegul suuf waxi deug la te tay lama leer ndax neena la amna ño xamné lañu dexeñ ci seen waxande bu ñu ko génné wax kat yépp dañuy nopi te tay ji légui rek dina leer ko di bu la nexé timit man lañu dem ci lool directement commencé wan nak gaay li nga xamné mo fi am parce que abdou waaw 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 fofu sanga duggu nañ fa Abdou Tall xamal nañu né mom xaritam la ba nga xamné rek bu sañon ñoy bokk monde bi ñu nek té amul ben réccu ci lim ko ci duggalé mais aussi tin mom bëgg na am wax ma ci digënté ak Abdou Tall tout ci xara ki par ñu dem ci Abdou Tall waaw wa non man comme nima la xoy xawon xam Abdou man ak mom biñuy xamanté du ay affaireu xar ñu nekkon depuis Moussanté comme nima la ko waxé sank bobu newu fi tam bé féla ben box bu ndaw di yar xaru yar mu ñew vraiment daay tek ko feulé té duggu ci jox ma ñaari cisé xeyna loolu la yalla dogal xam nga tamit jox parensay jox tamit yalla da yënd xol yi parensay mën na la jox doxu yéné yalla barké loolu deug la ñaari cisé yoy la ma jox bobu mo jur ben doomu RV danaka mo jur après doomu setu jackpot yi ak yoy fofu dal la démarré mais dama don yar man musuma yar dara dañ ni ma kër gi def ci xaru kama ay ben melo yu olof yoyu xam nga ma ñew di yar mu ni ma buubal yépp te bu ben melo ngay demal jënd ñaari ginar sanni fi yu wéx te dugg ci la rue waaw parce que comme dañuy lek donc ba dañuy lek te non la ñëwé dal xéra nak loolu la yalla barkel waaw ñukoy remercier de passage quoi comme nima ko waxé sank avant muy ñëw sa xarit la voilà légui nak dañuy gëna xouss rek gëna waxtaan ma jox ko di mu doxal touti en attendant ñu baye mbay gisé mu duggal question bi mu bëgg duggal mbay féké na mën nga ko duggal rek waaw mbay fofu dina jafé tontu du jafé tontu mais comme tay mom dafa bëgg xar té dénen ko mu yaral xar bu mu jënd xar duggal ko kërëm man dama gis ni yor xaru ladum bi mo upp rendement ka yor xaru ordinaire bi lool mo waral maniko duggalal xaru ladum bi bu dé ben melo sax man nga ko am ci ladum bi té ñom ñaar ñoy am lén lu ñuy lek lool mo waral mo jox ñaar juge quoi Non, parce que xar bi bima koy jëlé sama kër diko indi fi dama maam ci sama kër la génn dugaat sama kër rek quoi parce que mom dégol limala néna la man ak mom suñu bagage dal man ak mom la waaw mom fofu dal laal mëna yamal quoi man ak mom la suñu bagage waaw mbay mu ngi nonu jërëjëf nak fi mu nekk ni nak Abdou dañuy ñëw ci benen domaine ndax Abdou nak vraiment mao di jeune éleveur man nañ ko tuddé jeune éleveur yag na ci yagok su mais lan mo tax lan mo non Abdou Tall lan mo tax ties reuy bi ni mu reuy première sortie rek ngén ko génné ak moment yi ni élevage bi amé niveau nga bëgg génné mao ci ci faaru ties wa xam nga mao yag na ci yagu ci parce que yakar na bu djumul 2 ans la fi def wala 3 ans non 2 ans et quelques. Lolo mo ci jaxal nga nek songal kess mais nek na nit ko xamanteni bon dina laaj te dina deglu deugal te comme
Comment ça se passe? Je ne sais pas si je suis un homme. Rare tay ni mala ko meuna waxe jeune éleveur bo xamné dafa go 2 ans ci élevage presque bo xolé ñaari xar la juddul ci gette gi mais ñi jëf mo leen juddul deug la man sama gëm gëm dal la koy wax man limay doxé ci élevage ak sama gëm gëm bu ni partager loolu lañuy partager da da mel ma aux jeune là fa juddu rek ñu ne ko dama ci terrain bu mag bi jaarul cadet quoi parce que yow Abdou Tall jaar lolo cadet yow ni ma déggé ni dafa ñëw rek football loolu señor señor nga na ra football yi parce que yow ñam nga reub ñamaat nga reub xam nga la fa am xam nga dimension bi ñitt ñi di dagg biye du jëg Europe fu nekk nar fa ñëw nga jël sa waji di maaw nga nek dama reub af élevage tollu ni mu disé wa kodi kodi amna yaakar dal mom bu soor yalla ba paré nga nek da ngay xéxi yow lu leen non xéxul ñu ñoy xéxi bu yalla dafé jamm mom yoonu neeku ci kodi mom yoonu neeku ci Non, non, non. Parce que Abdou Tall, ce cœur, il y a un espoir pour que ça va être un peu de temps. Fum tol ni ño xew jeerna legi joxal ma maaw micro bi ñu tambali maaw tay tay buñ doon tambali présentation beuri Touba Got fan ngay tambali sa présentation yow fan nga bëgg tambali ci ngeen ko yégué rek non yow yaay yégg de fi ngeen ko yégué rek dedet tak sen loxo rek ñu ñew non ñun ay gal lañ duñu yewu bay non ay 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 fay da ngeen di ci Jeda Acha yakarna buma djumul amna fi ay teungi fi nek nan commencé ci teungi rek teungi ya waw pépinière bi ñu Acha waw na boy bi tagatu boy jogal wadjal ma tax touti Abdou Tallo ngi ni maaw joxal ma maaw ma tax ko touti bala xari di genné maaw joxal ma maaw mi goro bi sumaré maaw ngi ni mais maaw manam xar nak xam nga xat biñ ci duggé yagul mais fan nga commencé xam tak takay commencé xam né xar yi ligne bi li la mané ligne bi li la mané wala wa man xam nga mom fimné ba légui ni damay jang rek damay jang rek waaw xam nga bo nan dagay jang dagay nax ñilay dugg yow nga né fi ba 2024 xam nga fi nga jëm waaw mais xam ko ku xamul élevage bonu ko fi ba 2024 xam nga fi nga jëm manam man xamna ligne bi may jëm mom mais manam xam ki yek yoyu ma ngi ci jang mi ay ci jang mi waaw yow fi nga tok ak li ngay dégg sa ginnaw xam nga né talibi da na ci mom talibi da na ci mom xam nga ni ki buxuma gaay ja sen doobu yak non buxaguma len tay ma ngi ci jang mi rek xam la jang rek déggo li gaay na nar bu ndol lu wax ci nar mag wala ko dégg la xam nga déggo lo mais xam nga do zar gi graw bañuy tok di jang nga nan ki nouveauté la fekk xamnañ lo xamagul ci élevage non xam nga ndax émission du len raw dara du len raw lepp lañuy xam xar mu nek li nga mané wa lol tamit di deglu chroniqueur yi deglu ñepp té xam xam yépp japp sen jambour mu ngi nonu ah ay may néna ma du jeune éleveur ay maw maw fi nga tambalé ni maw xam nga sant yalla rek maw tay nak mom xawma xam nga teggine xam bo amul teggine nga jox ko xam teggine ñu mu commencé bu fekke xam nga nak nga tañol sa bop acha bismillah acha bismillah ñewal waaw nonu baxna may may fofu baxna fiñ taxaw baxna ñewal ni ci suñu kanam ñew leen waaw mu ngi nonu maaw mu am ñebbe bu rafet bo xamne mu ngi taxaw suñu kanam mbokku téléspectateur yi jakarlo mom waaw nek fi berserie Touba Got ki tay boñ ko doon présenter ki moy kan
wa ki dal ki moy porokhan be moy nawel ba moy nawel legui sen yaay moy sen papa sen papa moy ngeureum moy ngeureum doomu jackpot quoi doomu jackpot lañ ko ma sha Allah moy surtout jackpot moy surtout war non mais ñom sen yaay fu mu bok wa sen yaay moy ker moy bima la waxone ni manam ben doomu RV mom lañ jël té ko ci ngeureum RV dom préfet la RV dom préfet deugul lañ jël té ko ci ngeureum mu wacce len ñom ñaar mu wacce len ngeureum bok ci jackpot bi waaw ngeureum doomu jackpot mu ngi ñom ñom lañ sen yaay doomu RV mu ngi nonu ñom ban âge lañ taxawé ni fimna ni ñu ngi ci 10 mois quoi 10 mois te ngey 10 mois la ñam na dugg nañ touti ci 11e mois ah waaw mbay añali ay añalu 10 mois 11 mois mbay ah ñi bokko nañ ci ñi wacc reuy waaw hein waaw fi dal ñu ngi ci pour le moment dal te ya ko juddule regretté wok non ñoko juddule wa fi la juddo quoi sen yaay mom mo fi am femelle yi après sama waaj ne ma defatu fi dara mën nga ko genné ngi nonu Abdou Tala fa jaar doomu RV la quoi doomu RV la RV di doomu préfet machallah nga xamné nak vraiment teel nang rek joxol say mu ci soleil ak len présenter lepp sen yaay seut la ci soleil jël seut la ci soleil ak Ibrahim tamit quoi machallah mu ngi nonu di agnel yo xamné ñu ngi ci 10 à 11 mois nga xamné agnel yi rafet lañu doy war lañ mbay tay sa appréciation ci première guenne bi nga xamné mao guenne nako mao mais doxal ma sama waji mu wax gisam ci agnel yi tay agnel yi bo len don apprécier loy apprécier ci ñom wa mais moy luma wax sang rek fi neena la gëm for la da ci fay am nga li mom bo xolé rek waxatuma la ak yeneen yek yeneen nañ pousse ba ci kanam lu ci kanam rawuli lu ci kanam rawuli beut ñu gëna graw yi mu ngi nonu ño gëna ndaw ñi ma buñu jëgé fi fuñu jëmat joxal ma ma mo xat fuñu jëmat comme ma moy wax wala mais ko di buñu joge fi ñi am nañ ay rak Abdou Tall am nañ ñaari rak yi tool ñi am nañ ay rak yo xamanteni ñi manam fi luñu juddo ko ala la mëna wax ñi ngi biir dañ leen genn rek genn chambar leen ma sha Allah mais bergerie bi xana jaayegul 2 ans mu produire yeb teyeku bergerie bi fi la bergerie bi ñogul am sa bergerie dafa melni commencé gul jaay commencé gul fe ay ki la rek standard pépinière bi la non standard la côté bi donc bo jaayé affaire yi comme li gaay di wax ay café lolou talaguñu ko dal talagoo len café mom la saay doon ma bëgg wo mi ni ma tuu waxtan wi mu ngi nonu abdou comme ñu ñew ci rakay yi acca bo ñu demal yi acca yobul yoy ñu ci rakay yi dugal yoy indi ñaar rakay yi xamna na mbokku téléspectateur yi commencé nañ bëgg voilà gaay commencé nañu contane ko di fi ci bézéré touba got waxon nako ha waxon nako ñeneen wax day mengo xam nga ak li nga xamne tay mom lañuy wané loolu ci am solo ko koy waxe sa su ne nga ne la dum di monde informer tout c'est vrai cassé mu ngi nonu tay neena la bo gëmé for neena gëmu jël wa mais dañuy liggéey rek fi xam nga man mom lima lay wax rek comme ku bess la ma ngi liggéey deug la besso ah mais say man buma bessul ku bess nak ci lay fi genn ku bess na la ka man say lolu mbiru sunu borom ma ngi dal ci dawal bi quoi di xol ba xam non mais tamit xam nga tay xam nga mom bu ne bess na ki mu andal di ancien la rek ndax Abdou Tall ngi ni ah kon lolu kon borom Mandela hein lu sa ci sos la ah way liñ nane bidel bu nek kubeer ga kubeer le bir mom la kubeer sañ ma non la demé xolal mu ngi nonu xolal rakay yi wa ki doomu ben xara ba mu taxaw ma wa xara mu ñew ñu yaatal ko ma wa gogu tay fi bédéré touba gog en route vers reyib benen numéro vraiment gis nga xéetu teung yi mu commencé indi wat mu ngi nonu ah ma wa ay agnali tay agnali nga nañi rakku ñu fi joge lañ waaw ñoo bokku yaay ñoo bokku yaay non ben bi manam bi waaw ben doomu ferouz lañu tek ci boy ndour mu jur ko quoi boy ndour bu taal mo taal am dal bi boy ndour am dal salum deugala moy bi quoi waaw moy bi be am dan salum am dan bu beddi jox ko boy bi acca boy dawalal ma pedigree xar bi
waaw xar bi nak doomu boy ndour la quoi doom boy ndour waaw yaaji dañu jël doom Farouz jox ko Erdogan bu Hamza waaw deug la Erdogan doom timtimol la doom timtimol yaay Erdogan doom nation la quoi a do nation ma sha Allah mo mu ngi taxawé ñaata mo ni ñu ñëkkone genn ñu war magé 2 mois bi ay 7 8 ans 7 8 ans ma sha Allah mu ngi non ay 7 8 mois ñëwal ci benen bi wa ben nak muy rakku mal bi gaay di wax quoi moy rakku mal bi ñi wax espoir bi fi nek ño bokk ben yaay ño bokk ben yaay mais bokku ñu bay aduna aduna ko wax ño bokk ben yaay mais bokku ñu bay waaw mom itam doom boy ndour la quoi doom boy ndour la yaay ji doomu petit chulul la doom petit chulul mu ngi nonu di fixa comme man nañ wone xar bi aduna koy wax xar bi fixation salum la ndax am dan bi day laal salum bi fixation salum la mbay te nga bobu añal bu doy war aja tel bu baax tel oriental téléspectateur yi jël photo yi rafet amna lo xamanteni comme lima la waxu sama keur la lay wax rek man gaay ñoy juger mais xol te ngi rek ñom ñu ngi 9 mois bu mo joomul actuellement xol len rek machallah ki sax bu mo joomul 8 mois la am kele mo am 9 mois mais mawo mi ngi dogam 8 mois mawo ñaata bëkk su nga jël joxal mako ma laaka ñaata bëkk su la jël non ben rek la ko jël lo mais añal li yeb ñun yobu wuñu ludul mal bi ak ay doomam kasse mais agnali duñ dem competir non mal bi lay ben box lañ jël mal bi lañ yob ak ay dom mais abdou tall agnali man nañ competir de non maw ñaari box nga waron jël mais agnali sama kay xamna buy dem dañ kay wayal xawma li ñoy wayal seen dal len xalal ma ngi ñew xawma fi nga ma sha Allah mu ngi nonu dañ nan jeune éleveur la way mënon na jël ñaari box sax ndax agnali fi nek ñom ñep mën nañ leen évaluer ñi fi joggé légui ak ñi ñep même génération lay ay agnel lañ kenn foxagu ci ñom ñep mën nañ leen évaluer fi ci de bédéri Touba Gok ma sha Allah mu ngi nonu xolal ma agnel bi à 9 mois xolal taxaway bi xolal ma LCS bi xolal ma saxu yel bi xolal ma fixation salum bi ma sha Allah nga xam le seut la ci préfet seut la ci amdan oh même bay xol sét na téléspectateur yépp contane nañ mais agnel yi mais wax ma sa appréciation ci ñaar agnel bi waaw mais kañel le mom xam nga yow ñoko gissando gaay dal nenañ mom fi ne ma sha Allah quoi muy sa produit bo judd mo juddul quoi gaay lool lañ wax yow lo ma sha Allah la wax man nit waaw bu ko nel ma sha Allah nel ma sha Allah rek quoi kon bok ma sha Allah waaw ñu ci dal di liggey mom vraiment ñi lan nga imaginer ñox espoir bi nga xamne leg mu ñew ñu wané ko waaw bo len croiser lan nga fi imaginer waaw croiser len rek mu toj fi lolou da la xalat mu toj fi waaw mais nak da am ci ben éleveur dama am ben éleveur bu maga mag bu ma deg bo xamni moma sax pousser motax dama ni dal na len baye bañu am ñom ñep 12 mois ñu dogo teb 12 mois man dal lolou moy sama philosophie fim ne ci lolou 12 mois bari na wa non 11 12 rek xama nak 10 mois doyna xam nga nak man non bu don 10 mois kay bobu guenne liko manke 10 mois du lolou mais xama comme tamit foire ba ngi ñew ci digënté bi ni bëgguma ma bi teb ak yoy du dal quoi mais nak dama comme émission yi may sétane man gis na sax ño xam dañ bayyi mal yi 7 mois sax mën nañu teb ak di lolou mais xama nit ku nek so déggé wax di nga am ci bi ngay nangu am ci bodul nangu man bima déggé ba dégg man lima gëm da nga xamni lolou lay def mom man bala ma teb lo xat dafa passé 11 mois parce que limay def yakamtu mako man damay bayyi ba mu am 11 mois minimum non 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 man ba mu man dama leena ber ni parmi yeen say sax xamna mu salaire muy bamu fi mais dama ni 11 japp 13 mois lo dal mom nga gis bu menstruation yi grawé trop ba genn graw trop bu amé 11 mois ma teblu ko mais moyen mom duma ko lool moy du nga def loy daw ci lool wa non xam nga moy lima la wax manam da ngay deglu ay émission yo xamné da ngay xol mën na wax sax ñeneen ñima deglu mom à 8 mois mën na la baña tuddu mais kenn ki nga xam dama ko deglu ay 11 mois 12 japp 13 mu teblo ci ma gis tamit ay femelam moy dramé anama ko xol deg ko ba pare am ñeneen berger yu ma deg ay 8 mois ak 7 ma xol ak femel yi ni ñuy mujjé ak dom yi sama xol dal japp ni man 11 mois 12 la gëm quoi voilà mo gëm même ci même voilà mom lay gëna nangu même ci nampal sax amna sama ben way mo xono ñu ni ma 2 mois 3 après xarmi da naka wénu yaay mais li ma gëm
moy fek bayiwul len man dama koy nampal ba 4 mois nang falu nang rek moy philosophie bi quoi philosophie bi legui bobu genn sank teung bobu bi moko jur waaw teug bi am 11 mois bi moko jur ak abdou abdou tal waaw ko di waaw mu ngi nonu danako femelle bi dafa melni ci agne li joge sank mo jur ben bi mom bo ñu mëne wax teugin Kodi, ñaari femelle yi genn ño jur ñaari teung yi gennon sank ñu gennon sank waaw ben bi di domu petit tioulul mo ñu ci nuyu suñu frère ñu koy wax Abdou Sey mo ñu ko joxone deug la bima amé 8 mois non xuma 9 mois deug la waaw balé nalé suñu frère Amza Gueye mo ñu ko joxone muy domu fi Erdogan di domu Timtimol yaayam di domu Farouz ñom ñaar ñoo jur ñaari agné li gennon sank ma sha Allah ñom tollu ci ñaara porte bon ben bi mi ngi ci deux portées benen bi mi ngi toll ci 3e portée mi 3e portée ma sha Allah mi ngi non be 2 bi 3 portée dégage ay maturation yo xamné yu am solo lo mi ngi nonu mbokk téléspectateur yi ngeen jakkar lox mom comme ni ngeen ko gisé ci Facebook bi direct ma sha Allah ak WhatsApp bi yeen ñep mi ngi nonu ngeen xamné tay ñu ci Bédéri Touba Gott fi ci yoon hôpital bi yoon hôpital régional bi fi ci Thiès ma sha Allah nga xamné tay nak vraiment bu len yakamti xamna ne yeen ngi setan li ngeen di gis neex na len mais amna lo xamne yeen ngi ko bayyi xel lolou dina ñew legui rek bu len bouger soumaré bu gaay bouger dina ñew legui lolou mom bu len ko yakamti dina ñew mu ngi nonu ma sha Allah mu ngi nonu mbay bo péré rek ñu dawal yoy ñu dem ñu indi wat be yenen mais abdou maw buñu joggé fi fo jëmat gëm rek boy nañ gëm jëlat Yow do no ma woné né yi gëm di jël mais fallu gëmal nga jël mais fallu yow ban yeeng nga am tay ah contentement rek xamni élevage mom lepp teranga la quoi mom suñu grand bu baax la waaw ñu ñow fi mu yaatal ci bézeri bi waaw yu bari mu ñu mu koy waxtaan ak ñun quoi donté ni mën nañu jur mais mu am yeug bu sori ci ñun waaw mu ngi nonu ma sha Allah ñu dawal yoy ñu dem neena ngeen gëm ma jël may paré nga wa mais Kodi buñu joggé fi dañuy gënné ñaari agnel encore yi ndaw mais xolal directeur technique bérdéri bi lay tok rek dalal nañu gënnaat yi ndaw ha gënal lay ñaari mais maaw yow bu la nexé sa tukki yow maaw bu la nexé dem maaw yow bu la nexé sa tukki ñi fi nekk ni rek man nañ gérer affaire yi man nañ ko gérer maaw yow dama di xol caméra yi rek ma sha Allah mu ngi nonu soumaré adout verre yi lañ nek ma sha Allah nek fi ci thiès ñaari hôpital national bi Bédéri Touba Gott gënal ñaar doom bu jigen bi ak ñaar ki benen doomu ki bi mu ngi nonu benen doomu xal nenañ ma espoir la man lolo ma jaaxal lolou te ñepp la jaaxal xam nga neena des fois ñu dem fo xamne mbay ta mu ne day signal xarmi waaw day signal xarmi des fois da gis ay mal yo xamne ay fume xam nga ay mal yo xamne non fo nga signal do ko gëm fo nga ko gëm parce que moy lima la wax sank rek gaay taxaway bi mo lay yëm des fois xam nga waxane mag ñi lolou taxaw ñu fonk ko parce que lañ ci dexeñ deug la buñ la ko ibulul do ko xam deug la élevage mu nekk lu doy war élevage nit ñi dañu baxo parfois boy def émission rek ñu japp ne da ngay wax lu la neex bo gisé mbay di def lolu da am ño xamné da ngay japp ne ñew pour dafa émission nit ki defal ko promotion bay wax lu la neex la fekk xar mo xamné mal la nga nan espoir la mais ñun yaakar na né doxuñu ci lolu ladum di monde informé tout juste c'est vrai xar mi lu mu am lañ lay wax te boko wédde buñ ko signalé lolu ngay gis nana naka bu mu ngi nonu Bédéri Touba Gott fi ci thiès route hôpital régional mal bi nga xamne nak mom la leni waxtane ay domam lañuy ñëkke bala mo génné mal bi nga xamne du mal sax ma ngi joom espoir bi fi xamne mo fi né ma ngi joom nan mal espoir ma ngi jéggalu né espoir bi fi nek nga xamne mom la leni waja won ay domam ngi ni mais abdou présenter ma ñi joxal ma abdou micro yi ko di ñi batay neex na ñoo présenter ndax bu wex bi gëna ndaw ni mi ngi am 4 mois 4 mois waaw wara 4 mois 4 mois et demi waaw wara dugg 5e mois deug la mbi la mbay bëgg de benen no bi jaayul benen bi ci dess mbay abdou tal neena jaayul benen bi
benen bi ci dess mom bayam ku ne xamnako deugal ndax doomu lañ jël jappot doomu jackpot waaw lañ jël tek ko ci baraka bu doomu batonier doomu batonier mu jur ko mom ah bob te guin bi graw na teug bu doy war la waaw doy na war ma sha Allah mu ngi nonu saway depuis la mo bëgg mu ngi nonu mbay sa agnel ba ngogu de sa agnel ba ngogu a 4 mois et demi mom tamit mu dégager ay vraie macération yu doy war nga xamné vraiment espoir bi fi nek moko jur to xamna buñ ko génné di ngeen xam particularité bi nga xamné espoir bi dina mu ngi koy def lolou den ci ñew xam nga yaangi wax ci point bu doy war jamono ñu toll da ngay gis né légui da ngay gis mal bu ñuy tuddu deugul ta do dégg mu ñu né la ki domam la wala ki kele moko jur mo bari te géniteur dafa bax ci gette dafa bax bo bëgg yokku gette da ngay ko xamné ni bu ñëwé mëna yokku sa gette ci li nga xamné tay moy limuy wacc mais aussi li gëna doy war moy muy wacc lo xamné day mengo ak mom ak mom deugul nek lu rar ci élevage motax say biñ fi ñëwé da bo xolé li nga xamné moy mal wala dama jum wala espoir la ah lool lañ wax parce que espoir la vraiment espoir luñ na macération ni ko mbay di way xat dañ na lan lumuy jur mo upp solo sax macération yi mais bénéfice la nak xar bi amale ay macération du jur lolou bénéfice la mais xar man na digg doomu di def lo xamné xar moko upp macération fouf ta du ko def mais nak parfois par chance xar dina don xaru compétiteur don xaru producteur ta ma sha Allah dafa melni mawo non la taxawé mawo dañu ci xar bi manena ñaari bor deux pieds wa gaay da lolou lañ waxagum quoi mais nenañ dal vraiment mais est ce que doom bu goor mu ngi fi ñaaram ñaar ñu ngi fi wa motax buñ sañon dañuy andil ñaari fofu ñu xol deux pieds non mais bayil mum ko lolou da nga bëgg ñu indi ñaar yu goor non deux pieds mbe goor xol bu goor bi taxaw ak bu jigeen ñu xala legi yow kon yow ki da ngay dem dugal be da dem indi ñaari mali yu ndaw yi dougalal bobu indi cheikh bi waaw parce que aussi dama bëgg li cordinal deux pieds la dama bëgg mu leer ci bëti nit ñi cheikhou fi waaw saa mu ngi taara ay sar de xam na ko ki ñoo bok seigne salihou bay ci sama kër la jaay ngane lolu ko jaayul lolu na la ko pel yo ay ayata waaw jaayul may ki lañ ci amagul bay ko ñun wa lolou sama keur grawul mais ki papa je wa non ki meunu ñuko jaay mbay ndax bi rek lañ ci amagul bayiko ak ñun rek mbay am bayo man nga yow at mo bo ñewé rek bëgg ñew bëgg ma wo mi dem lolou mu ñu nonu nak sumaré nga xamné vraiment ndank rek boy ma espoir bi fi nek ma espoir bi nek tour bi non moy waren mi fi nek nga xamne moy mal espoir bi ne ci keur gi waren mo def production bobu boy xolal la ngoy rayer wi ma nga xamne ay cheikh lañ may maaw ñom ñaar ay cheikh lañ ay cheikh lañ di doomu sa mal wa ñom ñaar ay cheikh lañ bi dama yam bu sore bu mu deyar bi ñom ay cheikh lañ kan moy seen yaay wa ñom ñe seen yaay dama ko seen yaay seen yaay doomu rv bi quoi seen yaay ay doomu ay setu préfet lan quoi setu préfet lan ben doomu rv sumaré li dañ nan deux pieds mo bele nga jox boy bi deux pieds yi non wa li moy deux pieds lolu téléspectateur yi fa ñu xam ko deux pieds mo nek ni kuy do kuy limuy jur ci jigen lolu lay jur ci gor ba paré li ci gëna doy war moy mom li ne ci mom la lay jox ba mu jeex tak du ci dindi dara mo ngi non sumaré ñi xam nga ay cheikh lañ xamna dañ lay wonat benen bo xamne xam nga xar parfois man nga ñi seen yaay mais dañ lay won benen xar bo xamne ñi bokku ñoo xar mi yaay mais ñoo bokku pap mais bokku ñu yaay nga xol mal bi limi def ndax da koy répéter ndax ñaar ñi ñoo bokku yaay mais dañ lay won keneen ko xamne bokku lax ñi yaay nga mëna xam particulier mal bi limi def mu ngi non xol leen seen mal bi bu baax dañ leen gennalat benen seen mal bi ci taxaway ci lc ci bouté nga xamne nak jeune mal bi ñewat mom bokku ñu yaay ñen xol particularité bi nga xamne mal bi amna ko mu ngi koy imposer ci li nga xamne moy production ma bu ñu joggé fi fan lañ jëm wa dañuy gëmaat jëlaat rek gëmaat jëlaat la bu baxam oh ay cheikh lañ wala nek ci ñaata mois ñom ñu ci 4 mois et demi jeune mal bi mu ngi ci 4 mois et demi ni ay 4 mois et demi ma sha Allah
mu ngi nonu na tawfiix la yalla daf leen ci ñaan waaw yalla baxna yalla yalla barkel yalla yalla barkel di doomu espoir bi nga xamne nak bu genné rek ngeen xamné ah duma gaaw wax sax damay baye ngeen diisel seen bop buñ ci yexé mu ngi nonu yobul yoy ñu ñëwaat yobul yoy waaw mu ngi nonu ñi fi ci bëdd Touba God nek fi ci Thiès route bi jëm hôpital régional nga xamné fofu lañ nek numéro téléphone ba gogou ci bar écran bi ci Facebook bi ku leen bëgg jot woté ci inshallah di nga xamné vraiment bay lañu genn ñu mu ngi nonu bay lañ ñu genn comme niñu genné won ñuy téyé par ben ben rek lolu metti wul mu ngi nonu Abdou Tall rek xam nga vraiment comme niñ lay wax di dogo dor gaay may la chance deugul defal la émission bu melni deugul say say nit ñew lolu contentement ga ci am contentement la te dina la gëna encourager aussi yow xara xamni vraiment affaire bi légui dal vraiment amatu recul mais élevage élevage lan mo ci neex parce que deug na dalay nangu ci ben monde yobbu wat la ci benen monde ndax lolu c'est vrai non lolou dafa lolou niñ ko waxe sax ñom xamé wuñ kon quoi man fi may ni pour te dire vrai man suma liggéey ni ba wacc damay wakamti parce que man fi may liggéey ci souf lay liggéey ci kaw la dëkk deug la donc même pas 2 minutes man mang sama biir kër deug la damay yakamti wacc ba duggu sama ki ba tek sama tablette ba commencer di lolou quoi manam man julli tey sama course nek ci réseau yi la nek deug la tablette baangi ni may xol sama caméra yi télé baangi ni may ma jakarlo YouTube YouTube bi di xol émission voilà lolou la quoi mu ngi non mais vraiment mu ngi non na be taxaw la xal mal bi neul rek ba ci kanam malu mom ah taxawal ñu femel bi mu ngi nonu mawo waaw maw ñu gis femel bu doy war ci kanamu écran bi jakarlo téléspectateur yi fi ci laadum di monde maw bo ñu doon présenter ki moy kan wa doomu RV bi ma la waxon ni mom mo jur setu jackpot yi mo ko jur mom aussi moko jur aussi waaw mon ko jur ak ben doomu Mandela bu ñu wax Nelson mo Nelson mom mo jur femel bi Mandela boko ci avenir voilà Mandela bu avenir ma sha Allah mu ngi non mom mo jur femel bi ni femel bi amna jeune mal bu koy top nonou bu rafet bu doy war waaw mom moy bi gëna ndaw waaw mom moy domam mu ngi tollu ci 2 mois et demi domam lax kan mom mo ak waren quoi waren moy sa espoir bi ngi fi yor mal espoir bi ngi aduna ñep di ko sétane ci fi wa gis nga ay way ay bo leen gisee waren ñen xamne li ay domi la de ni mu mel non lay juré domi dal ñogi nek ni quoi mais tay maw yow ban particularité nga gis na maren waren mu ngi koy def ci ay dom waren lepp lay def waren mais lepp lay def en tout cas lim fi wacce gul mom guldu reuy ndol rafet may xolam mo botami saniko waaw gis nga non ma sha Allah yi dal la fi jotta produit comme mom day xalé te voilà quoi mom ñaata mois la tollu waren wa fimne mom le 10 bi di ñew lay am 18 mois le 10 le 10 bi passé la am 17 ma sha Allah donc muy waren ni amna 17 mois ak ay 4 jours 7 mois 4 jours mu ngi nonu nga xamne xar bo xamne la yang koy wadjal nak ci reuy bi mu nar fa dem fekk fa ay natangom muy xar bo xamne tay man yaakar nga am ci mom tay ba nga xamne nam nga ko évaluer wa xam nga xar amna fa yow xam nga yow ligeyo ci ay tatonement wa parce que bima duggé ci kër gi gis na machine comme amna lo xamne das nga ko sa bop ba pare fanano ko quoi waaw manam terme référence bi nga yoré japp nga ne xar mi mën na jël espoir yi ties manam terme référence bi nga yoré ci xar non xar mi mom ak lu mëna par rapport à foire ni nga déggé xar yi waaw espoir yi gagné ak ta terme référence bi nga natt sa kër manam si sa bop si sa calcul parce que yow ligéyo ci ay tatonement way lan nga jappané xar bi mën nako am ci foire reuy bi wa non xar mi xam nga tamit nit boy dem ci combat da nga am yaakar rek quoi deug la ñun dal li nga xamni moy lu woor moy ñu ngi ligéy deug la dinañ ko yobul reuy buñ démé nak ak staff bi ñom li ñu décider parce que staff bi dañoo bari staff bi gaay yepp ngi ci na ñaan da ngay ñaan li ngay ñëk ñaan yalla na bañ ñëk ñaan moy yalla defal ko jam ba mu egg bu eggé yalla defal ko jam ba du fokk bu fokkul nak mu def ko ak ay natangom bu ko yalla may rek mu jël lool dal mom fimne mom si lañu nekk mais yow avisado dem am record espoir lu massa am
ndax yoolu manam ci sa terme de référence yaangi imaginer man ma jël record foar espoir ci ties lu masul am ba me yalla deg saay non mais saay lim wax neex na man ko yalla deg genn ay masturbation yo xam dañ nan espoir musu ko am yalla deg lolou lañ bëgg re doxal ma abdou tall tay mu ngi nonu ñu gis non mom laal abdou tall dañ nañu mal espoir bi ngeen lakk fele ku koy gagner dang koy neexal am lu tax nga waxon lolou do gisagu nga won lu tax nga waxon ñu lolou non ko di xar bi ak age bi mu am ak maceration yi mu dégager motax mo wax lolou rek deugal ak xam fi espoir yi tollu deugal motax man yi amna yaakar ku koy gagner dang koy neexal mais tay production nan nga ko gisé bi nga gisé ci jigen ci gor manam limay indi nan nga ko gisé par rapport à élevage bi nan nga gisé produit bi dem nga fu nek dem na fu ne de ah mais xolal rek non yo la bëgg apprécier way xolal rek non apprécier rek way xolal rek ko di mu ngi nonu xolal rek mu ngi nonu ma sha Allah ah dal ni koor gi nak moy ñew mbay bo paré rek ñu poussal ñu xari dama jël xari mbay baal ba mbay paré paré nga poussal ñu ni non may ñu mal bi kessé en attendant rek mu ngi nonu waré na ngok lan lu waral waré tour bi wa tour lan la dexe am na tour day am lu mu dexe ah waré nak ben dekk la bu nek ci ginaaw lu ko sama ben ginaaw lu waaw ben sama ben sang bu sama ben wulere dal bu fa dekkone ñu koy wax bay dogo war mo dekk waré dekk bu ñu wax waré mom la ko tuddé quoi wala xamna nak kuñuy mel ko oudé jañ mom xamna waré dal bop xamna waré quoi wala mom la tud mom la ko tudde quoi deuk bobu warel warel ma sha Allah nonu warel ngi nonu suma re warel ngi nonu oh ala bi gure bi way ci yalla elevage ngi nonu souffle waxon nga ko say bo deme rek ba yakar na ne beurugo bi jeexna ndekete souf so la sa de sa beuri way elevage nga ko tay a route vers reib néna la tay fi ñu ñew jaar nañ fu ne waye néna la gis nañu lu ne rafalé nañ Dakar waye lañu gis tay rafalé mbour waaji doon wax naan rafalé zoual sen mi ñew waye espoir bi ma gis doyna war espoir bi ma gis doyna war ah espoir bi ma gis ah mbay amna yo xamne duma ci ag néna la buru maytuul tuuti mbay koku dag ci jog man yoy mom duma ci duggu xamna la buru maytuul tuuti loxo man na dem gemagne de espoir bi ma gis ki man na xex ku ne de may bu la nexé jël sa vidéo nga jog man kañ duma jog bu la nexé mom ah may espoir bi ma gis mais doxal mom mais mbay mais ñewal taxaw rek tam nga xol ko ñewal mbay xamna mbay dal espoir bi oh tay may ñewal taxal oh may ki du mal de 17 mois 4 jours 17 mois 4 jours mbay bu la doyul nga signal ko nak mbay xam nga ñi mom ay kilifa lañ lañ lay mëna wax li la am rek bu la doyul nak nga signal xar waye nañ la 17 mois la am may nañ ko dem mu signal ta may nañ la nga signal bo wedd gis bokku jëlal sa vidéo nga ñew ñu signal ko 10 décembre la jull mu ngi ni bu la nexé jog ñew ñu té mbay ma wax la dara nak acha mbay waaw acha abdou tall lo mbay man dama ci bolé won la photo lolo gëna dé won la photo man li gaay def def moko dé photo la lay jox wañi bayil fano bi feñ bayil ki bi feñ voilà naxal rek wa xanté la mom mu ngi nonu joxal mom maaw ñu ñew nak ci présentation waren maaw waaw waren nañ ni xar bo xamna la parce que day leer dang ko djoudoule wala dang ko reculte fofu ngay ñëk wa mom la lay wax dama ni la kérok ma ngi koy wax sama ben way maniko xam nga affaire yi des fois nim lay diké sax so delowul yalla ñukale wax xamoo li xew deug la dama am ben xar ma bëggon Dakar deug la ci sire jakité ma yoni sama ben boy bu ñu wax Hassan deug la mu dem fa ne ma xaaral ma xolal la eden jurgi bima démé bimu fa démé Abdou Sey présenté ma ñett xar deug la ben bi moy mal yaayu mal bi mo gennon yaay mal bi ak yenen ñaari xar deug la maniko jox ma bi mu jox mako fekk ben doomu magistrat bu fa newon deug la
tepp ko mu ñëwaalé ak mom deug la bi mu ñëwé def ay 3 mois yu manké rek ci la wacce ki mo mal bi yaay mu ngi mo génn légui mo génn légui mo andax motam non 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 moy benen ñaari mal yi gennon ñaari femelle deug la yu ñuul yi ma sha Allah mu ngi non yaayam doomu petit tulul la comme dal da nga sanni benn jëm ñaar wa gis nga ndiru suñu borom quoi pourtant wax na mako nak nénama mais ma wa biñuy wax ci waxu prix da mune ma yow su défé 3 mois da ngay da fay am dom day am dom avantage la ci yow dal to tay lima la waxone gis nga ko wa gis nga muy mal bo xamné tay ko di ki gal la yaaka waren nana numu tuddu waren la tuddu ma yeeng nga né histoire war nako baye xel histoire nako baye xel ba xam nga né xarmi dina bind ci tarikh muy nonu ba xam nga né élevage sa su né nga gis feuy yu bess may dé estay taratul dara may xam na né dama légui gaay man ngeen ñew ni ñun ñep man na ñew ni ñew len parce que fim tolu ni waaw non lolu mbay dama bëgg nga wax ka fi gaay deglu la am jël micro bi xar la bo xamni jël micro bi gis nga ko ya ma interpeller sax ba legi deug la te def na gënuma la xam xar deug la nga gis la gis sax ma la yam ci interpeller ma seug di xol xar mi deug la yaay deug jotna ay nouvelle xar mi bien longtemps avant ma fi ñew deug la geumuma ko won tank teguma ci bet deug la legi nak gis na xar mi legi geum nga gis na xar mi gisono lo su ci radio bi mom guduna mais ki daf may jox saf comme nations unies deug la dama jox comme saf nations unies ci bindam ak tirep deug la en tout cas ak dom bu jigen bi nga xamni gis na ko fi sank c'est exceptionnel xar mi ak dom bu gor bi ak dom bu ju gor ñi nga xam daf nako ci nga xamne xar doyo ñuko ay maturation kesse dañ koy doyo production moy li doon wax rek liñ doon wax en tout cas deen wax ni ties lama len di wax la len waxat rek ties uyu na turam ci élevage deug la berceau élevage ladum mi ngi fi batay nekkon jogu fi deug la li fi nek espoir bi man gem na ni gisuguma ko Dakar fi ma jaar espoir bi at 7 mois gisuguma ko Dakar té kër gi té la vidéo tek ta tank bërem belgeri bi défé na bénn luñu mësa gisenté machallah muy kër ball té bo binanté wuñ bu baax kon man lima gëm la en tout cas ki nañ ko xolal wax tay té espoir bi mëna wax ni ñu ñëwé ñu genn ko ba nga won ka monde entier bi lan ngay waxat monde entier bi ak rendez-vous lan nga leni jox ci rendez-vous bi lan lañ wara xaar waaw comme niñ ko waxé won rek parce que limay wax la wédd gis bokku ci dëgg la té xaar bi machallah soba yalla buñu yalla yobok jam ak salam yalla ñu yalla yobbu ñun ñep mais équilibré wu ci xar soba yalla di ngeen ko gis ci mom manam man dama am damay wax ni xar buñ nan mo mën mo reuy mo koy leral reuy mo koy leral wa reuy dal moy até gaay fi ci promenade de Thiéswa inshallah rabbi ñu dal lañ joxe rendez-vous le 2 inshallah le 2 inshallah xamni mom buñu dar exposition bi dina rafet bon li ñi su fekente ni nak rayenta dafa jot tam ñu genn rayenta te ciessa tax ñuy rayenta ciessa tax ngeen rayenta c'est la base ñoo bëgg mu dess ciessa mu dess ciess genn champion oh tay content nga de fa melni sa arme bi safna sap wa luma lay wax fa melni mais ban arme nga yoré sax yow manam ci arme bi bo don wax bi nga yor arme poutine ñu bëss arme poutine mo nga yor way arme poutine la yoré arme nucléaire nucléaire la yoré mom xam dafa am lu doy waat ci tout deug la walen walen ñu commencé dañ di war dañ leni war jeexam waré ndal na leni war di leni war ñom ñep tok di deglu ñom ñep tok ku yabu nang jeppul sey beut ta xol ta taxaw ñu dagal ñu mal sax waxuma la ak espoir xarmi est ce que waro len ko meuna circulation man na circulation man na lepp est ce que xarmi non man na tuddu man na tabaski ñay bu ko ñaar lay de ko ñaar guddu fan yalla baana dara ci kaw lay fekk doxal ma mawo dina mat inshallah mawo mu ngi nonu tay vraiment aduna bepp di gis waren mbokku téléspectateur yi vraiment waxtaan bi am solo lol vraiment bi nga débuté ci élevage yagoul mel nga lepp mbiru yalla la waaw ndax xar bu melni nit def na 20 ans ci élevage yalla wërsegul comme lepp dañ koy dello yalla suñu borom deug la tay lan ngay waxat wa di remercier ñepp rek di len remercier surtout yeen ak di am contentement deug la di remercier suñu tank liguey deug la defa na moy l'essentiel bi quoi deug la mais waren fatel gaay waren petit guerre bi teggin bi waaw waren xar bi yeme na waram dal mo ne ci mom ba mu meuna melni waram yaayam petit tulul la petit tulul mom domou magistrat moko djub domou magistrat moko djub len domou magistrat ba moko djub ah ki de mom wonena magistrat tek bi tegu mamdi quoi machallah
Nous sommes tous les spectateurs. Ñom té ñu ngi koy bëggé am bakku téléspectateur Modou Diakhou ba ñu lay bëggé Bédéri Ndiaga Touré ñu lay bëggé yow yëp ñu lay gis yeen ñëp yeen ñuy suivre ma sha Allah di bëggé téléspectateur yi nga xamné yëp ñu ngi suivre en direct Bédéri Touba Got fi ci Thiès Salbi Cheikh ma lay nuyu jana di lay bëggé di la contane fi lopé tay sa yëg yëg ak sa ñëw sa téway fi ban yëg yëg nga am tay waaw mal bi mo wax da Yalla ci ñu yëg yëg dafa nekk Thiès ñu vidéo Thiès magé Thiès deug la Mao tamit yeex nañ ko xam deug la bu mu duggé ci élevage yagul deug la ki dafa jënd yaayam deug la mu ëndalé ëbbu ëmbu la mu ëmbu bi deug la mu ñu am ci doom kon wërsegam la wërsegam la deug la Mao dafa yaatu deug la baax deug la tabé amul kenn tam deug la julli ak wo jaamu Yalla ñu ko xamé deug la te ki tamit manam nit mom Yalla xol lay fay motax Yalla fay ko mal melni te mal tamit mi ngi de podi Mao tamit kess ñuko fi xam bari wul deug la man mi bamu ko xamé yagul wa dafa jël lepp bamu ñew cëpp bëkk dem bo wacce airport ñu cëpp fi dama da jël téléphone wo ma ma da ñew xey su chaque jour nak mu may wo ñi ngi nekk ñi def ni Mao da ku bax la ci tamit ngeen ñu wa kess la wa ngeen ñu kess la élevage Sénégal ki dépassé na kess billahi wallahi mal bu melni yow tamit ki mom contane nañ ci lool xam nga wax di Yalla mu ngi nonu espoir la maynan mal sax espoir la dañu yeb ma sha Allah mu ngi nonu champion ndax nek ci bergerie bi di topato xari yomb na wala yombul non yombul mais neex na neex na ndax bëgg bëgg ndax bëgg bëgg bi deug la wa passion bi quoi duñ ko bëgg mo ra deug la lool la quoi té gaay mom xama rek élevage mom deug la lepp teranga la yow yaangi ci ki nan nga gisé waren par rapport ak yenen xari manam tay sa gis gis boy suivre élevage no gisé waren xam nga mal mom meuna mal meuna am ay maturation te duko transmettre ci ay domam mais li gëna jafé ci aduna mom la mal bi am deug la moy lan muy mal bo xamni ni mu mel daf koy def ci ay domam par do len plus plus waaw lol nga gis production non domam yépp yu bari dañ koy meun fouf deug la ñu kay man fouf bi 4 mois et demi la am deug la benen bi bi 2 mois et demi deug la parce que ñom ñaar ki ak femelle bi tok yaay jeune mal bé ñoo bok ben yaay sen yaay dom RV la dom RV la légui dom RV bobu nañ jël jox ko dom Nelson Nelson dom Mandela Mandela dom Avenir deug la mu jur femelle bu wex bi nek premier portem deug la ma sha Allah mom la jur ak mal bi quoi mu ngi nonu ma sha Allah aja abdou ñoo ñu tej émission bi mu ngi nonu l'émission commence à tirer à sa fin nga xamné vraiment mu ngi nonu mu ngi nonu tay ñu nekkon fi ci Bergerie Touba Got fi ci Thiès en route vers Reip ma sha Allah mal bi taxaw seen kanam di waren tay mom dañuy ñew ci cadeau yu mujjey rek ku nekk mëna taggo rek wa Kodi lan yeeg nga am wat loy taggo wat rendez-vous bi loy joxe ci rendez-vous bi dal Kodi moy di ñaanal ñepp jam di ñaanal éleveur yépp jam Yalla yobbu ñu ci suñu bis bu reuy bi manam suñu borom yobbu ñu ci ñu am ci lu kawé suñu ndjor lama waxon sama kër rek lay waxat fi muy reet ñuko jité ak ñun ñepp ben lan ndax ñom seen ndam moy suñu ndam kon ñing leen ni ñaanal bis bi ñi jëmmal ñu dugg ci jam té ñaan Yalla tamit ñi am ci lu kawé suñu ndjor waaw di ñaanal nak suñu espoir bi Yalla defal ko jam defal ko tawfiq ba bis ba ak jam inshallah waaw lool dal lay wax man waaw waaw ñun dal ñu ngi contane di ñaanal ñepp di remercier wa reuyit di len ñaanal ci bis biñu jëm yalla nañ ci dugg ci bismillahir rahmanir rahim te eggal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin mu am réussite totale ndax bo amé ties gep lañ ko amal di gëreum tamit sama gaay yépp fi tew ak yeen ñi ñew vraiment fu xar ne ngeen lu ngeen genné ko bur gaay mën ko gis ñu ngi leen di remercier di leen sante bu baaxa baax di sante gaay fi tew yépp vraiment yalla neen yalla dimbali ñun ñëpp barke yonent bi mu ngi nonu soumaré l'émission commence à tirer à sa fin man xamna ko di fama fofu la leen di taggo rek en route vers Reip di leen bëggé di leen contané di leen wax nak lu rafet ci cadeau gi ñeen xamné suñu borom la
lucide deung rek ngeen xamne beggol len beugal rek ba fa def lu upp di len ko djegalu mu ngi nonu dekkal bané ci bép xol bo xamne ya ngi don safo rek adja soumaré mu ngi nonu ay ci voilà amis et téléspectateurs c'est ça l'audium du monde comme je le dis toujours moy lan utile ak agréable comme tay nak ni ma len koy andilé mu di am li nga xamne mom man dama ma sax la beggon wax waren la ma la beggon wax espoir bo xamne ni néna la muy lo xamna ni waren la tuddu mais nak dafa doy war motax ñu jé ko waren bu len waru bu len jommi taxaw len ngeen xamne espoir la lolu mom neena la mbay gisé bu ko nekul won da koy genn ndax mom neena la du baye dara mu romb waye nak waren nak histoire baye xel nako élevage baye xel neena len l'histoire retiendra d'ici 1 an ou 2 ans 3 ans on va en reparler sur cette sur ce sujet espoir parce que neena la ki doy noir loxo dina leur gemagne loxo dina leur gemagne maturation dina dem famu dekul won bunu may tiwul à travers mal bi centimètre yu bess dinañ ko defrat parce que centimètre da yam ci 150 gis na légui bu ma tiwul dinañ ko yok yok ci 160 wa 170 à travers li nga xamné mom moy jeune mal bi nga xamné mom ngeen di gis moy espoir bu doy war bo xamné ni néna len tarikh da koy bind histoire da koy bind waré la tuddu mais mu ngi fi ci ties ñu jël doxon ci ben ruxu nak way nak fimu tollu jotna à travers la dum du monde néna la li néwon ci gannaaw ci kanam la jëm ndax néna la dum du monde la ñëpp di sétane fi lañu escorté kodi na joxe wa adresse bi dama bëgg nak mu joxe adresse bi wax ko aduna won nga kepp da xamna gaay dañuy ñëw à l'attendant mu gënal ñu numéro téléphone bi wax ko gaay kodi maré waré lu mu la def non waré c'est impressionnant doyna war non dafa doy war waré doyna war non war nañu rek waré non vraiment war nañu ba bu legui ñu ngi wër ay bésir yi gis nañ ay espoir yi mais exception la nak ci bir espoir yi parce que tay boko xolé comme limay wax souvent tay bo xolé cornu yi da nga xamné tay ji ay cornu yu rafet la am symétrie ci symétrie nga xol li nga xamné moy beauté bi nga xamné dang koy gis nga xol li nga xamné tay ji mom modi auteur au garom nga xamné taxaw na fimu wara taxaw ba paré tay nga xol auteur garom bu taxawé da ngay mëna petit camp ci li nga xamné mom moy tanki mais aussi timi nga xol li nga xamné tay moy ossature nga xamné vraiment amal la bo xamné ni gaay war nañ ci baye xel bu baax baax très équilibré vraiment on espoir très équilibré mais li ci am solo nak moy limay wax rek doomu ñey mëna juddo ci ak rondal mais bu guddé fan du fa maggé kon donc nanu ko ñaanal guddu fan ak wër ba nga xamné rek histoire daf koy jël até ko parce que bo xolé li nga xamné gaay ñu koy wax ci élevage moy xar bi est-ce que du sax mënuñu ko jël échantillon wala né liñ doon wër légui soti na fert man na ci né dé ma sha Allah est-ce que lolu mënul né man na ci né dé yaal nga dé man na ci né acca man na ci né soumaré kon jeexna exception la di wax né li nek ci nag wi yépp xajul ci tinni buñu fi nekké fi lañuy fana ndax waren doyna war kodi fama la dum du monde néna len quand c'est important c'est sur la dum du monde di la wax né la dum du monde mo len di gennal lépp lo xamné bëgg ngeen ko gis ci walu élevage bu len daw bu len tox buñu fi joggé légui légui dañuy démat ci benen numéro fi ci bir ties reuy ak la dum du monde néna len du ay faux du ay tiaxan dapanti minuti la accu la dañuy and ak mom 90 minutes du nu bayyi mais di bëggé wat ñi nga xamné ñom ñoy wa reuy di len wax bravo à vous et chapeau à vous adi waxane tay set sé nañu un grand monsieur aussi bu tiaxan démé dëgg dess ak bo xolé il a l'art de parler té aussi nga xamné amna ak talibé amna yar ak téggine bo xamné nek na ci mom tay bu ko neexon ndamu mbam woné né man liggéey na lo xamné buma nexé taxaw fi gaay taxaw mais da koy delo ci yalla da koy delo ci yalla mais aussi di woné né ya les poignées de l'élevage ma ngi len di delo ndukal daf koy woné mais xamna né geew ba nak buñ fa yeggé ayoy benen affaire la buñu jëlé dug ci geew bi arrière dal yi bay ko geew bi man dem na deug la acca nga waral adresse bi non all saway mu wax ka limuy jéxal non non dina jéxal jaxaw bay ko mu jox adresse bi rek wa adresse fu mu nek adresse mi ngi nek ci angle seigne fallou route de l'hôpital régional deug la numéro téléphone bi du 76 018 96 68 deug la bergerie Touba Got Touba Got BTG BTG mu ngi nonu tay mom acha mu ngi nonu adresse bi lerr nañ mu ngi nonu nga xamné vraiment tay mom waren vraiment xamna né téléspectateurs yépp bëgn nañ vraiment espoir mal la nak espoir mal la parfois nga xol facebook bi yaakar na mal lañ tek suñu kanam mais mbay gisé talu dara ndax doomu mal bi mu nga sa teunga ba acca mu ngi nonu dañuy commencé nak li nga xamné aj nga ki adresse bi lay joxé wat acca joxé wat ke xëc nga bar bi acca adresse bi joxé wat ko wa adresse bi moy angle serigne fallou route de l'hôpital régional boy dem hôpital régional ci télé bi rek quoi ci kaw télé bi la nek waaw moy adresse bi quoi bergerie Touba Got BTG quoi machallah mu ngi nonu légui nak dañuy tejj nak rendez-vous bi ties la say wax ko code
Je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu pl